lii ñu bëri bëggoon nañ koo xam muy ML Sénégal ñaata guél la am non tey dinaa leen wax tuuti ci sama vie privée ci wàllu relation parce que yéen da ngeen a bokk ci man moo tax ma leen di waaj a wax lii aywa diglu leen bu baax a baax. xam naa dina am ñu wax kii ay 50 guél la am kii ku bëgg jigéen la kii waaju infidèle la non doomu Adama buy sujet nit day mel ne ko ko xam. Actually I am not in relationship maanaam nekkuma ci relation xam naa dina am ñu wax ni non kii li muy wax ci amour li muy wax ci bëggeel lépp nekkul ci relation non day fen du dëgg waxul dëgg mais man li may wax ci sama jëmm dëgg la nekkuma ci relation actually waaye nga laaj ma lu tax ndax nga mën a xam lan moo waral man nekkuma ci relation moo gën dafay jaral ay nit sax ñu may envoyer message lan ma yow ñaata guél nga yor léegi su ma leen waxee man nekkuma ci relation ñoom duñ ko gëm parce que li may wax ci amour dafa bëri. mais bàyyil ma ñëw ci lu tax li tax mooy man du ma nekk ak jigéen goo xam ne amul ambition amul benn objectif aussi tamit daal di matérialiste boole ci mën a yàq temps lool. li ma ci gën a bañati nag mooy mën a ñaan lool foo toll di ñaan xaalis mën a ñaan nag boo ko defee moom dama lay jàppee mbaraankat doxaan nag dama koy def waaw parce que ci fi góor la bokk te aussi tamit expérience bi ma am ci mbir mi fa laa ko jëlee ak téere psychologie yi nga xam ne moom laay lire loolu lépp nag aju ci li nga xam ne mooy xam-xam boole ci nag talent bi nga xam ne yàlla may na ma ko ma koy dundal. li tamit bokk na ci li tax sawaruma ci nekk ci relation pour l'instant mooy dama concentré wu ci loo xam ne day defar sama ëllëg te dama gëm ni man bala maa am 30 ans dama war a téye ay millions te loolu bokk na ci li la koy yàqal mooy concentré wu ci ay jigéen ba mu ëpp rawatina nag ngay génn ak ay jigéen yu bëree bëri nga am faatu fële am xujja am mati am astu ku nekk nga bëgg a communiquer ak moom communication boobu noonu dafay jël li nga xam ne mooy temps te temps boobu noonu ngay yàq lu bëri mënoon na cee xaj parfois tamit damay gis nit bëgg ko mais nag damay xool li nga xam ne mooy comportement wam ci ni muy waxee ak man ak visa sam léeg-léeg sax dafay jaral mu wax ko li nga xam ne mooy sama sentiment bu ko defee ma gën a xam mooy kan su ma gisee ni kii nii dëppawut ak li may wër dama koy bàyyi du ma fa nekk di yàq temps li waral loolu mbir relation man dama ko jàppee lu sérieux jàppewu ma ko ay cuuc fële jàpp fële parfois sax ñi nga xam ne dañuy seetaan samay vidéo ma leen di expliquer ndax ngay waxee nit ki say sentiment léeg-léeg dama leen di wax naan képp ko xam ne yow ay caaxaan moo la tax a jóg bul utiliser sama yëf boo ko utiliser danga ma tooñ te jamono ji tamit duma topp ci benn ginnaaw jigéen di lambar yi rawatina ki nga xam ne nag dafa accepté wut sama relation ak moom kooku aw ma temps ci moom non parce que lu may gën di continuer di gën a ñàkk fayda lu may gën di continuer di gën a yàq sama temps te temps boobu noonu am na feneen fu mu xaj li tax nag man nekkuma ci relation mais nag képp koo xam ne am na lu baax téye ko bu baax te xam ne lu baax dafa jafe jamono ji vidéo bi nag li tax ma def ko doonul pour tiitarewu wala wanewu non mais dama ko def pour mu doon motivation ci yow mi nga xam ne yaa may seetaan nga mën a jàngatee ci wax ji may wax bu ko defee mu doon loo xam ne da nga ci jariñu ginnaaw loolu bindal leen ma ci commentaire yi merci ML bu fekkee ML li muy def neex na leen dama bëgg a xam aywa maa ngi leen di xaar